gannaaw bi ñu ko dégloo moom aussi avoué na maanaam nangu na ni borom ñaari tur la bokk ci ñi ñu catégoriser wubi maanaam ñi nga xam ne ñoom seeni moromu góor dañ leen di sàkku moom ci catégorie googu la bokk ba moom Zale Mbaye yamu ca jot na tudd ay tur am na ci ñenn ñuy jàpp ñoo xam ne tudduñ tur bu ñu jëlee kaaw Pape Cheikh Diallo ñu bari dafa lànk ne du cité waaye kii di Zale Mbaye nag liñ naan yebbeeku daanaka def na ko wax na ni ñu bari doon na sëkk ak ñoom ba sëkk ak ñoom ci relation goo xam ni sans protection la maanaam ñooñu ay moromi góoram bu ñu koy sàkku du ñu protéger maanaam jëfandikoo loo xam ne dafa leen di aar tudd na ci ku ñuy woowe Dabaax di ab liggéeykat ci benn jaaykat fii ci Sénégal di wuyu ci turu Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne ñoom ñaar ñu miinante lañ tudd na geneen faram tamit buy wuyu ci turu Zo Balde di ab tailleur très présent très actif sur TikTok keneen tamit tudd nañ ko ci dossier bi muy Fallou Diop tudd nañ ci aussi moom Fallou Diop boobu noonu di préciser mooy ki ñuy woowee seen tante parce que moom Fallou Diop am na lu toll ci 52 ans juróom fukki at ak ñaar donc moom mooy seen tante moom it ci lëkkaloo bi nga xamante ni nii mi ngi dox diggante brigade de recherche yu gendarmerie yi ci la ñu saisiré brigade de recherche bu wala boog section de recherche bu Saint-Louis Ndar ci lañ ko tegee loxo moom seen tante boobu noonu di wuyoo ci turu Fallou Diop am juróom fukki at ak ñaar ab jaaykat la nekk ci benn dëkk bu nekk diwaanu Saint-Louis di wuyoo ci turu Pikine Angle-Tal moom tamit bi ñu jàppee seen tante boobu di Fallou Diop moom seen tante nee na moom borom ñaari tur la maanaam ci góor jigéen la ci gàttal li ci gën a doy waar nag mooy moom seen tante gilee jotoon na sëy amoon na soxna ba divorcé te la tax mu divorcé mooy soxnaam si dafa dem ba découvrir ni kii kat dafa am ay yeneen i moromu góoram yoo xam te ni dañuy sëkk di wéyal di leeral ni enquête bi ma ngay wéy wax naa ni dafa dem ba am un caractère national maanaam yamul ci benn diwaan kese waaye dëkk yu baree bari dañ ci laale te boo xoolee benn réseau la ñu xamante seen biir maanaam c'est un réseau très bien organisé boo xamante nii la njëkk ci seen i démarche mooy di wàllante jàngoro ji nga xam ne mooy sida ci seen coobare bopp maanaam ci tayef semaine passée tudd nañ fi ku ñuy woowe Cheikh Ahmadou Gueye bi nga xam ne moom ñi ngi ko jàppee Thiès muy liggéeyee ca benn hôtel biñ ko defalee test bi gis nañ ni dañ ko déclaré positif maanaam dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida mais li ci doyati waar mooy moom moment bi nga xam ne xam na ni dafa amee jàngoro ji nga xam ne mooy sida moment bi nga xam ni wóor na ko ni waa gendarmerie ñi ngi koy seet ci la gaawantu ci semaine bi jiitu semaine bii ñu génn dem profito dem takk ab soxna moom it biñ ko jàppee moom ki nga xamante ni mooy Ahmadou Gueye lañ ci découvrir ci audition yeeg enquête yi mooy benn pion bu am solo la maanaam élément central ci li nga xamante ni nii mooy réseau boobi lee nga xam ni seen liggéey la ca njëkk mooy wala boog la ca gën a am solo mooy di wàll jàngoro ji nga xamante ni mooy sida gis nañ ni tamit moom ki nga xamante ni mooy Ahmadou Gueye dafa doon organiser ay séance de partouze parce que séance de partouze yooyu ci buñ ko tekkee mooy ñoom ñu dajaloo def ay groupe bari lool di sàkk wante seen biir daf ko doon organiser pour lawal la nga xamante ni mooy jàngoro ji mu ci daan sëkk ak ku ñuy woowee El Hadj Dioum même El Hadj Dioum boobu noonu biñ ko jàppee moom xam na ni dafa amee jàngoro jii di sida xam na ni tamit ca réseau ba muy nekkal ñoom ñu ci baree bari amee nañ jàngoro jii di sida waaye terewu ko moom ci tayeefam takk ab soxna maanaam dem sëy koo xamante ni ab jigéen la yeneen arrestation tamit ñi ngi koy xaar ci semaine bii di fàttali ni semaine bi ñu génn ñi tegoon loxo ñu ngi toll ci 19 fukk ak juróom-ñeent teg nañ leen loxo et information de temps bi mooy ci fukk ak juróom-ñeent yi fukk ak ñeent yi muy 14 yi dañu am jàngoro ji nga xam ne mooy sida actuellement ñoo ngi ci